والكل منه سجان يقي لقاء يسرى لحب ما يضم من وقاتلوا من قنا هم شفيع الشفاء هدى الغبار السدى بين جبال والكمين ثم من السماء خيل وجند نازما إلى رئيس الكرماء بذنب خير وكمين أمد رب الأنام بجند أملاك النزام لعدد النار لهام هدى ذوي التعظمين bismillah waaw ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu àgg suuf ndax ñi nekk ci ginnaaw dina doon tawféex ci ñoom waaye kilifa yi nga xam ne tamit may nañ ñu ñun du toog ak ñoom teggi ni jataay bi dina gën a yokk kon ñu ngi ñaan kenn ku ne fi nga toog fi nga ne nga toog ànd ak dal ñu jublu ci liggéey bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Cheikh Mamadul Muntaqa Mbàkke noo ngi lay nuyu nuyoo bi gën a tedd di la ziyaare yaag sa bokk yu tedd yii nga xam ne ñooy njabootu sëñ Touba ñëw ànd ak yow ci lépp ci turu waa Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew waaye ci turu taalibe yépp ndax bis bi ñépp a ko bokk ñoo ngi fas yéene yeesalaat sunu njébbal ak sunu jaayante feddali sunu laxasaay sunu digganteeg Serigne Touba jëla ko seereel Mbàkke sunu jéego yi jëfe ndigal rek moo ko waral mooy sa woote bu màgg bi nga woote liggéey bi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji yeesalaat ko ñu dikkoon indi sunu addiya ne la noo ngi demaat dikkaat kon dikkaat nañu waaye incha allah dañ koy ànd ak yow sunu kem kattan li ñuy jiital nag ci kàddu yi mooy ak cant dañuy sant yàlla sunu borom mi nu boole ak yow ngay sunu tawféex ci sëñ Tuubaa cant googu nag ba Hizbut Tarqiyyah sosoo ba bisub tey mët na juróom fukki at waaye Mbàkke suñ ko jéemoon leeral sa taxawaay ci sunu biir ak fi nga ñu féete lott nañ ci xanaa dañuy jël bayit boo xam ne Serigne Touba moo ko wax tënkee ko sa taxawaay suñu diggante waltu bashir biyal yataama dawaaman an sihim bii abaahum kulla hiini musul am senn saa soo xam ne yëg nañu wéetaay wala ak tumuranke wala ñu doon ay jirim ci biir toolu liggéeyal sëñ Touba te loolu sa taxawaay sa ndimbal dara féetewu ko ci kaw ci njëlbeen ba ci bisub tey sa way juriyee ba lii sosoo ci seeni loxo ci nga ko ànd ak ñun ba bisub tey fii jamono tollu tey ci lëndëm ak gàllankoor yi ak pakk yi teewul jàngal nga nu yar nga nu niital nga ñu ba mu leer nañ ba fu ñu teg sunu tànk jaaxleetuñ ci réeruñu làmbatuwuñu jaaxlewuñu tiituñu itam sëñ Tuubaa rek lañ dëgmal duñu taxaw duñu geesu jërëjëf Mbakke sa taxawaay nag sa digganteeg ñun dafa mel nii ma tënkaat ko rek ci waxi Sëriñ Tuubaa bi ka saaltu maliki kaw niya nuura saaliki wa zanjisa bi naasiki bi man jalaawal mubhami woote bi nga woote jëm ci jumaa ji moo nu tax a jóg tey ngir indi suñu ñaareelu xaaju liggéey ni ma ko waxee léegi xeeb nañ ko lool nag Mbakke li ko waral mooy sëñ Tuubaa kenn mënut a jot ak xam xanaa rek ñu barkeelu kon ci waxi Cheikh Moustapha al Karim sa wayjur wu tedd wa
ba mu joxee addiyee Sëriñ Tuubaa mu tolloog junniy dërëm da cay boole ay kaddu yoo xam ne xeeb jëf ji ak sax ci taalibe moo tax mu waxee noonu wa jaaltu fi yadil xaamili maa fi suratil qadri xaamidan wa shaakiran junniy dërëm yooyee sëñ Mouhamadou Moustapha joxoon sëñ Tuubaa teg ci kàddu yu sell yooyee barkeel na ba tey jii doon junniy million ci suñu jataay bi junniy million yi mat na sëkk waaye xeeb nañu ko ndax xam nañ ne Sëriñ Tuubaa kenn mënta jot ak xam sunu lépp li ñu dajalee noo ko booleeg waxi suñu borom ji muy wax ne wallazina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun mooy taxawaay bi Mbàkke kenn sañu te gis sa bopp lépp sëriñ bee liggéey bi nag Mbàkke mënuma laa ñàkk a seereel ne waa Hizbut Tarqiyyah seenu doxinu yu saarixoona fil xayraati rekk la woon ñu ngi doon jongante di xëccoo jëf ju baax waaye te sellal ko jëmmi yàlla rek a tax kenn nanguwul sa morom raw la ndax ñun sasuñu kenn neewuñu kenn faw di nga joxe lii ñi xamut ñoo koy wax waaye yu saarixoona fil xayraat moo tax kenn ku ne daal di xam ne lu baax doon nangu ko la ci jiitu jumaa ji nag dafa jar ñu soññante ci bu baax ba nit ñi xam taarixu liggéeyu jumaa ji li ko melal nii ak fi ko mag ñi yeggale woon moo tax mosuñoo maslaa ci sunu biir ci soññante àggoon nañ ci di fàttali li nga xam ne sëñ Mbay Jaxate wax na ko naan li dee si def ci jumaa ji jar na xëy ne rajax sa bopp toj nga jël yóor yeeg si moom jaxase di ko def ci liggéey bi soññe boobu nag li muy wane rek mooy bu ñu terewul woon tuur deret liggéey ci jumaa ji jar na ko waaye nag ginnaaw tuur deret amul ñàq rek a am nañu jaral kon moo tax ñu indi la lii Mbàkke bu ñu yemoon it ci li ñu Sëriñ Tuubaa fàggul ci jumaa ji nañu yem rek ci Matlabul Fawzayni njëggal la ñu fàggul njëggal ku am njëgam wax fir li man banaw binaa rafia wax fir li man amarahum bii jamia wala jamihi man ahanahum ala binaayi hëllasi bi fadlika taala jéggal la sa bakkaar yu jëkk ak sa bakkaar yu mujj Sëriñ Tuubaa fàggul ñu ko kat mu am njëgam kenn amul kon bu ñu soññee ci liggéey jumaa ji sëriñ bi woote ba ñëpp ñëw mu ne sant rek laa leen ameel kii day as gor rek waaye fal yu xas maalam yu xal nañ xam lu ñu waxul nañ ànd ak moom ba mu ne lépp mat na fekk waxu ko ñu Hizbut Tarqiyyah du ñu taxaw Mbàkke nag am na yalwaan goo xam ne dama ko bëgg yalwaanal mbooloo mi sañu maa yam sax ci waa Hizbut Tarqiyyah waaye dinaa tàmbalee ci ñoom ndax ñemewuñoo sax yëgle ci rajo yi naan ku bëgg a joxe dara joxeel ci numéro sàngam ñemewuñu ko ndax jàpp nañ ne ñun ay dongo lañ yoo xamante ne suñu biir ñu ngi déggante ñu ngi gisante doy na ci waaye teewul murit yi kilifa yi ñu bëri dañuy jóg fa ñu ne fekk si ju ba ci fii am na ñoo xam ne ñu ngi jox seen addiya naan ñu defal leen ñu ko ci kon loolu li ko waral mooy kaddu ya nga waxoon ne Hizbut Tarqiyyah ñooy armée Serigne Touba ñooy soldaar yoon wi sa bokki bopp yi nangu nañ ko ànd nañ ci ak yow taalibe bi yëpp ànd nañ ci moo tax ñëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi war nañ la ko seereel Mbàkke jëf ji kenn ci waa Hizbut Tarqiyyah ñemewut a damu ndax murit yëpp dañ ko def seen jëf waaye nag woowuñu kenn ne la dañ lay sas woowuñu kenn ne la kaay jox ni ndax ñemewuñ ko leneen li ma ciy dolli mooy damay sàkkul waa Hizbut Tarqiyyah loo xam ne yaa ñu ko jàngal dañoo dikkoon di siyaare Cheikh Sidil Mokhtar yaa ñu fa jëkk ndax danga ñoo yàgg wax nañu ci yéen laa bokk ba nga koy wax juróom fukki at yi mat na ci yéen laa bokk nga dikk ci sëñ Sidil Mokhtar ne ko ñii dama leen di yalwaanal ndimbal te boo leen ko nangulee rek dinañ ko am mu ne nangul naa leen ko yaa ñu ko fàgguloon tey ji caabi yooyu yëpp mi ngi ci sa loxo Mbàkke moo tax muy ñëwaat ne damay yalwaanaat Mbàkke ba tey ci turu waa Hizbut Tarqiyyah ñi ngi ma booleel neex nañoo liggéeyandoo lool ndax kenn ku ci ne yaa ngi dox doxinu tanaasaxul mawta maha jigéen liggéey bi jaral na la lu ne muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw te feeñal nañ ko ci wàccaay wi li ma leen di sàkkul di ko sàkkul sama bopp waaye di ko sàkkul taalibe murit yëpp xaj na ci biir li la sëñ Tuubaa séddee sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ba sa wayjur wu tedd wi
dafa waxoon ne sëñ Tuubaa nee na def ko ni saxaaba yi defoon yonent bi mooy li jafe waaye ku ko def ni saxaaba yi defoon yonent bi mu defal la li yonent bi defaloon saxaaba yi kon nag ñun sañ nañoo wax ne tey dañoo bëgg lu saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mag gi àndoon ak sëñ Tuubaa amoon yow waxoon nga ñu neñu bu ñu jombale dara suñu bopp ci lu baax kon yëkkati nga yitte da ngaa yor caabi yi ubbil Mbàkke da dong yëpp góorgóorlu ne ko dann te nag rékkee ko ak tànn yoonu murit li ci bokkul dañu bëgg ku cee boole mooy di bëggal sa bopp di tànnal sa bopp ànd ak sa kilifa àndin woowu nañ ko baax waaw kalmayti fi yadil xaasi bi dañu mel ni am néew ci loxoy ku lay sang lu mu bëgg rek nañ ci ànd ak moom danaan wax ne sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp bàyyee ko boppam Mbàkke sa ngor gii ak sa wakkirlu gii moo tax doo xëcc doo ñoddi doo jeñ waaye lu war a am rek sëñ Tuubaa na la ko defal nun nag ay soldaar lañu duñ ko maslaa ci suñu biir loo wax kenn du ci teg baat duñu mbooloo moo xam ne dañ fay xalaatee naan nii lañ ko gisee amu fa ni nga ko bëggee rek lañ koy defee lu mu mën a doon ni nga ko bëggee lañ koy defee loolu ñu ngi koy wax di ko yëgal àdduna sépp ñu xam ne suñu doxin mooy bëggug sëriñ bi waaw li may tëjee nag Mbàkke ndax kàddu yi foofu ñu néewal ko waaye cant googu may wax dafa yamul ci fen ba ci suñu quartier ba ñu dëkk nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moo ñu fa joxoon ay pàkk Serigne Saliou Mbacke dolli ko lopp 2 téeméeri kër buntu kër ne fa buntu kër bu ne sa jëf dugg na ci biir lii kon quartier boobu sañ naa leen misaal ñu doon quartier boo xamante ne dafa mel ni ay dëkkandooy sëñ Tuubaa la waaw duur yi wa maa lixtiira min jiiraani naajeetun min jaalibil xusraani loolu dama koy seere la may tëjee nag xol bee fees xamatuma sax li ma bind ci kayit bi waaw damay sant rek lii daal Mbàkke jébbal nañ la ko am na leneen lu ma bindoon waaye mënatuma koo wax ndax foo fil xalbi min ridwaanihi maa ukrinuhu daninan bihi inna sudóora xubóor ñu ngi sant bu wér di la ñaanal la nga yàgg fi mbooleem futuxaat bu mës a am ci lislaam ñoo la koy fasal mbooleem xasawaat bu mës a am ci lislaam la dalee ci rasulullah sallam ba ci bisub tey ndam yooyu yëpp daje na ci loxol sëñ Tuubaa ndax moo ne yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan doona dayrin wa xaraab fa surtout misla man jamial xasawaat xadara xablu waajabtu dahawaat kon sëñ Tuubaa amul xare bu mës a am te sëñ Tuubaa ndam li yoru ko ci loxoom kon moom moomu laa bëgg mu jël xare yooyu yëpp ndam yooyu yëpp xëpp la ko ci sa liggéey bi nga yàgg fi nu ànd ak yow dara la adduna sépp xam ne tey jii jaaxle gi am lëndëm gi am lépp lu ñu gis ci ñàkk jàmm lu mu mën a doon sëñ Tuubaa rek ku mën a lijjanti te yaa ngi wane yoon nun nag noo ngi nii di yëkkati xaside yi di murite di moytu lu bon di def lu baax di bëgg lu bon du bëgg lu baax di yéene lu baax di jëf lu baax ci sa jàngale lii daal moom mooy wax ci waaw kon boole nañ ci it loo xam ne njëgub 5 téeméeri xar waaye nag wax naa sëñ Moustapha ne doo ay xari tabaski xari màggal la waaw ndax wax dëgg yàlla ñun màggal moom dañ koy teel a waaj dañ koy teel a waaj ni jullit yëpp di def dañ koy def waaye màggal xari màggal kon mu nga fa loo ci soxlawoo rek tàmbali nañ ko te it noppewuñu ñu ngi sant di jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi tuub di jéggalu wax ak yow yombul Mbàkke jërëjëf wal kullu min